rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéeni kay Abdoulaye Bob. yegg si nañu ci xibaaru yéenekaay Walf Quotidien xëy amal taxaw seetlu ci pooru Ndakaaru mi ñu ne demeetul noonu daanaka juratul koom ci jamono ji yéenekaay bi moo ñu ko yëggee Abdoulaye Lo amal ci taxaw seetlu ga mu def ne ANSD daanaka la mu jëmmal fan yi ñu weesu ci doxalin ak tolluwaay pooru Ndakaaru lu xel mun a nangu la Pape Faye itamit des transporteurs ne bari na njëg ak marchandise yoo xamante ne mu nga doon bawoo ca bitim réew yegg seetul fii ci pooru Ndakaaru yéenekaay bi moo ñu ko yëggee waaye nag Waly Diouf Bodian njiital port àndul benn yoon ci njuree fi tukkee ci ANSD ak ni port doxe Waly Diouf Bodian jàpp ne port amul benn gàllankoor yéen a kaabit Walf Quotidien ne gàllankoor nara daanaka dab ñiy dëkkee ca cité Faysal foofee ca Cambérène ndax nguur gi jóg na ngir génne leen foofee ci seen dëkkuwaay ga ne waratul ñu wéy di fa dëkk ndax app gañ leen fa joxoon weesu na bu yàgg ña dëkkee ca cité Faysal nag ba fii gëmuñu li ñu mel ba tax na ne daañu clamé mbir yi fu mbaxana doone benn def nañu ab say ngir boole seen doole yéen kabi di Le Quotidien bu weesoo villa yene ca Faysal mun nañ jàpp ne am na yeneen cité yoo xamante ne daanaka bu ñu deful ndànk ña fa dëkk mun nañ leen fa jëlee yéen kabi di Le Quotidien moo ñu ko yëggee na ca cité Faysal foofee ay kilifa ñoo fa dëkk ñooñu nag du ñu seetaan mukk ñu leen di toroxal ci bëccëgu ndar kam ba tax na jot nañoo faggu mu ngi ci yéen kabi di Le Quotidien yéen kabi ne keneen koo xamante ne jaaxle na ci jamono ji di Mansour Faye yéen kabi moo ñu ko yëggee ne bëggoon na dem ca bitim réew umra ji waaye nag mujjuta sotti ca aéroport bu Ndakaaru bu AIBD ba ne ca jas lañ ko ne det waroo mun a génn réew mi loole nag jural na jafe-jafe Mansour Faye tax na ci yéen a bi di Vox Populi jigéenam di Marième Faye Sall première dame ba woon fippu na xam le ne du gulet ñuy singili njabootam ci jamono ji Mansour Faye ay juróom-ñetti weer a ngi nii daanaka ñu ne ci ginnaam bu ko sànq bu ko toroxal te ba fii amul lenn lu ñu mun a gëstu ci moom ba teg ko loxo ba tax na ñu bëgg ko jaaree ci geneen anam Marième Faye Sall jàpp ne mbir yi jaay doole moom la ñu rool ci jamono ji la ñu bëgg mooy sànq càmmeñam di Mansour Faye mi munta génn réew mi keneen ku munatul génn réew mi di Farba Ngom yéen cabinet ma nga kaso moom maire bu Agnam ba fii amagul afia te moo ne de jot nañoo joytu yàggut wérgu yaramam ak ne moo dépootul ak kaso waaye nag terewul Farba Ngom ma ngay nasaat yeneen i pexe caution goo xamante bëgg na ko tegaat ci table ji ngir mun a delluwaat ci njabootam yéen bi moo ñu ko yëggee Sud Quotidien moom xëy di ñu dégtal convention yi dox ci diggante Sénégal ak Maroc càmbaraat ko jot na ñu yeesalaat ko mu gën a méngoog jamono doon na yitteel nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ci jamono ji la ñu bëgg mooy bépp sénégalais gi caabi féete ginnaaw ca Maroc ñu mun la fee indi fii ci réew mi nga wéyal sa peine bokk na ci tamit ñi ne fii ci Maroc ci Sénégal yi tamit te yoon daan leen ñu mun leen a yóbbu ca Maroc yéen cabinet googule mbir nguur gaa ngi ci def jéego te ji sax dina jur waxtaan gu yaatu ca Assemblée nationale Sud Quotidien am ci taxaw seetlu ne coow li dañoo bëgg a dal ci njiitu réew ma woon di Macky Sall mi ne ca Marrakech foofee ca Maroc mu ngi ci yéen kaab yi di Sud Quotidien yéen kaab yi di L'As des ak ñun ci mbirum yoon waa UMS di kuréel gi boot magistrat yi jot nañoo diisoog njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye yéen cabinet ndaje la gu doon ñëpp doon xaar ndaje googe sax daanaka ci fàttali la mu jotoon a posté ci jamono moom président bi fi tey di Bassirou Diomaye Faye jotoon a yëkkati ay kàddu jëmale ko ci waa UMS loolee taxoon mu yóbbu woon ko kaso yéen cabinet tey ji nag ndaje ma keroog jot nañoo rataxal lu bëree bëri waxtaan ak magistrat yi xool nees mun a def ba gën leen a dooleel waaye itamit sas leen ñu gën a toppatoo gën a saytu yoon ci anam yu gën mu ngi ci yéen kaab yi di las ci xëtam bu njëkk yéen kaab yi di yor gi xëy yoru ci dëkk bi di Souagne commune dëkk la gu féete ca commune bu Jama yéen kaab yi ne foofe nag gannaaw bu pont ba nërmeeloo ci atum 2018 ba léegi ndaw ñaak ña fa fekk baax am nañ jafe-jafe ngir mun a tukki wala boog doxi seen soxla ndax élèves ya daañu dox lu ëpp fukki kilomètres yoo xamante ne daañu mun a wutali yeneen école ya leen jege te loolee seen bakkan nga ca xottu gerte ndax say su ne mun nañu am jafe-jafe ci googu lépp diwaan xool nees mun a def nag ba taxaw ndaw ñi ci wàllum xëy doon lu yitteel DER/FJ jot naa am ndimbal gu war a bàyyi ko ca bitim réew te mu war a toll ci téeméeri million ak juróom-ñaar yéen cabinet kii di Soxna Aïda Mbodj njiital DER/FJ jot na cee fegook ministre gi ñu dénk wàlluk francophonie ca réewum France waxtaan googe nag jëmoon ci jëmmal lii di projet PAVI 2 goo xamante ne Sénégal dina ci mun a gis boppam mu ngi ci yéen kabi di Source A yéen kabi di 24 heures xëy waxtaan ak jawriñ gi ñu dénk wàllu njàng meek njàngale mi xool nees mun a def ba fi lekk 2035 ñu am itamit ñoo xamante ne njàng ma dina gën a ñoŋ ñoo xamante ne itamit daañu xam fan
fan la Afrique toll fan la ñu mun a toll ci Sénégal ba kenn ku ne loo mun a jàng mu mun a jur njëriñ ci saasi ci réewum Sénégal loolee doon na lu yitteel kilifa yi mu ngi ci yéenekaay bi di 24 heures Ardo Ñing ñu ngi koy seen ci biir yéenekaay bi di 24 heures activiste bi dem na ndungu siin yéenekaay bi ne kaddu yu tegginewul ya ñu ne moom la yëkkati moom lañ koy toppee ci jamono ji mu ngi ci yéenekaay bi di 24 heures yéenekaay bi di Turbine xëy duñu jàngatal weer wi ñu ne di weeru koor ak carême yéenekaay bi ne yemook nag njëgu dundu gi cher lool ba tax na carême ren jekk koorub ren ji duñ ko fàtte ndax foo tourné ci marché bi njëg yaa ngi gën di yokku askan wi di dundu coono laaj bi samp mooy ana kañ la njëg yi di wàññeeku ba askan wi mun cee gis seen bopp mu ngi ci yéenekaay bi di Turbine mbokk yi dañ ci dikkat incha allah na mu gën a yaatoo ci xëtu yéenekaay yi tënk la woon di jaajëfal ñëpp ñu doon teewlu baatu askan wi Walfadjri International yi nekk tradipraticien bu yàlla may xam-xam lool ci wàllum pajum cosaan bari na lu ma koy présenté ci sama chaîne YouTube bi daw leen ci moom seeti ko yàlla may na ko xam-xam lool de macha allah numéro téléphone baa ngi nii mu ngi nekk Kër Massar woo leen ko lu xeetook ay cancer diabète hépatite B ak hémorroïde ak yeneen ak ay ñaan aussi yépp mën na leen ci dimbali ginnaaw yàlla numéro téléphone baa ngi noonu